maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp macha allah di nuyu waa Universel Vision TV di nuyu ñëpp macha allah man la présidente Amy Sow présidente de l'association des jeunes coiffeuses bu Yeumbeul département Kër Massar di nuyu ñëpp macha allah di nuyu tous les artisans macha allah tey nag ñoo ngi fii ci foire communale bu Yeumbeul Nord. macha allah monsieur le maire Babacar Ndaw moo ñu ko tàmm di ñu ko tëggal chaque année lii mu nekk loo xamante ni démb la du tey lii dafa yàgg foire bi dañ cee yàgg nag ba ñu commencé boobu ba tey daaw da njaay ba ci bii ci nga xamante ni Babacar Ndaw di ko tëgg dañ ciy ànd ak association des jeunes coiffeuses heure buñ ko tëggee rek coiffeuses yi génn exposé macha allah. waa salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar man la madame la maire Ndeye Sokhna yor commission artisanale et du secteur informel nekk ci mairie bi macha allah di rafetlu reportage bi comme ni ko Amy Sow waxee rek présidente des jeunes coiffeuses foire bi moom bii mooy 4e édition ñu di ko taxawal di promouvoir rek l'artisanat di ci ànd ak artisan yi di ci ànd ak nag waa jeune coiffeuse fa dëgg yàlla 4e édition yëpp ñun ak ñoom la di ñaan nag mu continuer ndax lii bokk na ci li nga xam ne mooy promouvoir l'artisanat te mooy ñoom ñu wane seen liggéey te yaakaar naa loolu maire loolu la ci jub artisan yi gis ci seen bopp macha allah kon nag fa dëgg yàlla ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di tàllal ñëpp loxo di leen wan ne lii seen yëf la lii yëfi artisanat la kenn moomu ko artisan moo ko moom waaye di ci tàllal ñëpp loxo di ci woo ñëpp bépp képp kuy artisan rek ku formel ak ku informel rek xamal ne sa yëf la yaa ngi ci biir. maa ngi dend ak Xaar Faty nekk vice présidente à l'organisation ci association des jeunes coiffeuses Absa ngi nii moom mi ngi nekk ci communication macha allah loolu sant la ñoo ngi gis ni madame la maire Ndeye Sokhna mi ngi nii toog moom mooy présidente commission artisanat ci biir mairie bi kon madame la maire ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar macha allah ñoo ngi nii nag déplacé nag suñu salon coiffeuse déplacé nañu salon indi ko fii ci foire bi nga xamante nag ñu ngi ci ànd ak monsieur le maire Babacar Ndaw di ko wax nii ñu ngi koy sant di ko gërëm initiative bi nga xamante ni def na ko nii dëgg yàlla lii yokkute la ñu di leen ci woo yéen ñëpp di leen wax ni bu subaa incha allah rabbi sax ñi ngi fi balay minuit ñoo ngi fi avant minuit ñoo ngi fii maanaam exposant yëpp a ngi fi ñu ngi nii toog dara méttiwuñu. waaw wàccaay bi moom xawoon na métti parce que peut-être maanaam liñ ci doon jooy rek mooy yéex a commencé bi organisation bi moo xawoon a am tuuti retard te loolu tam li ko waral mën nañ ko comprendre parce que maire dafa xawoon a yaramam moo xawoon sutante léegi nag préparation bi nga xamante ne waroon nañ ko teel a def associé si ñëpp préparation bi xaw na yéex waaye nag lenn lu ci nekk rek da nga koy jàppee ni mu ñëwee ndax nit moomul boppam kenn ku nekk boo sañoon mbir booy dugg da nga koy commencé lu gudd préparation bi ci war yëpp nga def ko waaye tamit jaam ak pexeem yàlla ak dogalam waaye tamit sant yàlla rek ndax li préparation bi di gàtt comme yàlla dogal na bu mujjee am ba ñu de ñu ngi nii tey ci biir foire bi di ko def loolu sant yàlla la rek. coiffeuse yaa ngi ni exposé seeni létt indi nañ ay bisoor ay perruque ay greffage maanaam fii ñu ngi fiy def pose cils pose ongle tatouage ponytail maanaam loo soxla rek ñu ngi la ko fiy defal fii ci foire bi képp ku bëgg nag da nga ñëw fii ci foire bi ñoo ngi fi ak association des jeunes coiffeuses bu Yeumbeul département Kër Massar. asalaamaaleykum waa Yeumbeul man la Xaar Faty secrétaire général association des jeunes coiffeuses de Yeumbeul man maay borom jàmmalaay coiffure maa ngi nuyu suñu président Amy Sow di remercier monsieur le maire bi nga xam ne moo ñu offre stand yi gratuitement ñun coiffeuses yi ñu ñëw exposé bagage yaa ngi nii fii dara manqué wu fi létt yaa ngi fi musóor yaa ngi fi yëpp a ngi fi macha allah maire offre ñu ko tey la ñu am gratuitement tey la ñu fi am 4 jours suba le 31 décembre lañ fi am 5 jours suba la tëj bi nag ñu ngi woo na gars yi ñëpp ñu génn waa Yeumbeul ASECNA ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ci stand yi xool feete seen 31 décembre
instant yi lépp a ngi daw fii macha allah maa ngi nuyu ñëpp ñu ngi remercier nag maire ni mu ñu offre lii association jeune coiffeuse Ami Sow di suñu président mu dooleel Ami Sow ñun ku sargal Ami Sow wala nga dooleel ko rek ñun nga dooleel association bi yëpp te Ami Sow deful dara bàyyi waa association bi lépp lu muy daw mu koy sonn rek association jeune coiffeuse moo tax macha allah ñu ngi gërëm maire topp ci ginnaaw Ami Sow mu jiital ñu te deful lekkul dara bàyyi macha allah maire nag ñu koy gërëm di ko sant di ko dooleel moom it li muy seetuwaat ci beneen mandat yàlla na ko yàlla defal macha allah. waa affaire bi festival la festival Selebe Yoon boo xam ne chaque année foire bi dafa bokk ci biir festival bi te ren sax gën na yaatu parce que am nañ partenaire boo xamante ne indi na fi ay jeux manège yoo xam ne pour xale yi ren xale yi sax dañ ci gis seen bopp ndax boo génnee fii ci foire bi village bi ngay jàkkaarloo fa la manège yi nekk xale yi fa la ñuy foowee ñoom tamit au lieu ñu dem Magic Land di rang tey indil na déplacé nañ leen Magic Land indil leen ko fii ci seen biir commune loolu tamit sant yàlla la beneen bi ci topp mooy concert artistes yi comédiens yi gis nañ seen bopp démb ci guddi ñoom ñoo fi nekkoon li ñu animé waa asiko yi dañuy ñëw ci animation bi tey jii may wax ak yow rappeurs yi ñoom moom bu subaa nag muy bisu 31 décembre bi nga xam ne mooy fànn na ñun ñëpp ñu bokk ko mbalax maan yi ñooy ñëw ak képp koo xamante ne rek bokk nga ci fin d'année bi rek ñu ànd fête fin d'année bi te li gën a neex ren ci foire bi mooy foire bi le 30 la daan yem nga xam ne jour 31 sax daaw waaye tey jii defee nañ ko façon organisation boo xam ne suba ba heure bi bu la neexee yaa ngi fii toog ci biir foire bi di jaay en même temps di féete waale sa fin d'année di dugg di génn di jël suñuy coordonnées ñuy wax ci misoor yi di wax ci lépp kon lii daal moom ca kaw ca kanam di ko rafetlu bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi tamit la secrétaire générale l'association des jeunes coiffeuses ak la vice-présidente ak la trésorière di nuyu ñëpp xaar faati nag moom laa fi nekk loolu boobu ba léegi dëgg yàlla tëj salon déplacé ko mi ngi nii mi ngi en action mi ngi nii en action mi ngi nii di liggéey kon lépp rek fii ci foire bi lay amee waaw foire bi moom am na avantage am na expérience parce que foire moom da ngay ñëw connaissance bi rek ak saa yu nit ñi ñëwee laaj la sa carte de visite laaj la fooy liggéeyee ouverture la daal foire ouverture la ne ko gaa yi xamee noonu ouverture la parce que ban fi toogee ba tey connaissance bi yokku na ouverture bi yokku na ku ñëw jël suñuy carte de visite macha allah ñu ngi sant yàlla daal dañuy ñaan yàlla daal mu yokk ca kaw ca kanam macha allah ñun ñu dooleel ñun jigéen ñi moom Dóor waar rek ak association jeune coiffeuse macha allah suñu président tamit macha allah. mooy 4e édition bi comme ñu ngi ñaan parce que tamit 5 ans la ñu am mandat dese nañ 1 an xëy na prochaine année dañuy ñaan lépp gën a yokku bu yàlla mayee mais 2e mandat it yeneen suggestion yi ci am rek mu gën a neex ñu yàgg koo ànd loolu daal la ñuy ñaan. foire bi lu manque lu ñu war a dolli nañu yokk publicité bi rek nañu yokk publicité bi prochaine fois buñ koy tëgg nañ ko gën a toog waxtaane ko 6 mois avant ñu mën a indi suñuy partenaire ndax ñun am nañu ay partenaire u mèche am nañu ay partenaire produit ndax waa li ndax ñi ngi fi waa Sibam ñi ngi fi waa daal ñi am na ay partenaire yëpp bu ëllëgee nañ ci jéem a 6 mois avant ñu préparé ko ñu mën a dugg ci direction yi mën a wax ak ñëpp bu ko defee innovation bi gën a am ampleur ñu mën cee boole ñëpp waaw ndax gis nga ñaw ko tu yére yaa ngi fi couturière yeeg maanaam femme transformatrice yaa ngi fi produits locaux yi ñu ngi fi gis naa fi ay cordonnier waaye man daal li ma ciy yokk lenn la rek nañ koy teel a préparer 6 mois avant rek lépp loo xamante ni ñu ngi koy tëgg ci foire bi rek ñu jox ñu ko ñu mën cee ànd mu gën a am ampleur. mot de la fin bi xanaa rek di gërëm aussi Babacar Ndaw monsieur le maire Babacar Ndaw ndax pour yàlla initiative bi mu jël nii initiative bu am solo la te dañ koy jaajëfal waaw ndax olof nag moo ne bu lekkee alum ci suuf na ko gërëme coy ndax bu ko neexoon di ko ci fekk ndax lii nii wax dëgg yàlla amu ci dara mais terewul mi ngi koy def rek pour promouvoir l'artisanat ñoom ñii di ci exposé di ci jaay ñoo ciy gis seen bopp waaye nag ci commune bi lañ bokk ci njabootam lañ bokk kon war na leen ko defal c'est normal ndax kenn ku ne xam na ne maanaam artisanat bokkul amul budget waaye nag mi ngi ciy def contribution ndax lii contribution la ci biir di ko ci gërëm di ñaan yàlla rek ñun ñëpp ay artisan lañ te artisan kenn mënul dem bàyyi ko di ñaan yàlla rek bu déwénee ñun ñëpp ñu ñëw bokk ko ànd def ko nu mu gën a rafetee macha allah
loolu la ñuy ah macha allah kontaan rek di leen wax ne l'association des jeunes coiffeuses Yeumbeul département Kër Massar Ami Sow nekk présidente bi numéro téléphone association bi ku ci bëgg a bokk da ngay woote ci 78 103 55 34 ndax association bi dañuy formaliser wu war ku fi ñëw di nga fex dinañ fexe nga am sa NINEA réseau commerce carte professionnelle chef d'entreprise bu si nekk dafa war a formaliser wu ñu ciy delluwaat di nuyuwaat bu baax a baax sunu kilifa président chambre de métier bu Dakar Gorgui Diop président antenne bu département bu Kër Massar Sakho léegi la fi ñëw léegi rek la ñu woo di ñu encouragé kon loolu sant yàlla bu baax a baax dañuy sunu kilifa yëpp kontaan nañu monsieur le maire ca kaw ca kanam lii nga ñu defal gratuit yàlla na ko yàlla yombal ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam stand c'est gratuit merci beaucoup jërëjëf kontaan nañu